Assalamualaikum warahmatullah dal leen jàmm ci seen YouTube bi di Jolof Demo Pro xam naa tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci benn astuce muy naka la ñuy créer Shopify Shopify nag bu ñu ko waxee benn mën nañu ko tuddee application wala logiciel wala ñu tuddee ko sax benn plateforme boo xam ne mooy jumtukaay boo xam ne dañ ko utiliser woo pour mën a créer boutique en ligne waaw parce que gis nañ ne jamono ji vente en ligne bi daa mel ni xaw naa yaatu lool ndax mën nga ko nekk ci vente en ligne bi wala wax sa yeneen yitte du la yàqal dara moo tax lépp loo xam ne gis nañ ne buñ ko defee rek day tax ñu gën a am visibilité maanaam suñ vente en ligne gën a dox dañ ci taxaw léegi nag avant loolu ñu ngi sàkk ci képp koo xam ne abonné go nga abonné te bés ko notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek nga mën a bokk ci ñi ko def léegi application bi nag pour nga def ko danga ñëw fii ci sa Google comme que ñëw nii pour ñi nga xam ne Android lañu yor bu fekkee nag iPhone nga yor nga dem comme nga ñëw fii la Play Store da ñëw Play Store bu fekkee ñi nga xam ne iPhone lañu yor ñu dugg ñoom App Store même bu fekkee machine ordinateur nga yor tamit yow ba léegi tamit teewul dañ ko mën a télécharger léegi nga ñëw fii si barre de recherche bi nga bindi Shopify ngay bindi SHOPIFY gis nga Shopify nga ba bis barre de recherche bi entré dale ko indil boo xoolee indi na la fii nii Alibaba boo xoolee Alibaba moom moo nekk ci kaw parce que Alibaba moom moo ëpp visibilité loolu moo tax mais Shopify moo nekk ni ci suuf te boo dikkee fii mu def ouvrir man dama ko installé ba pare parce que boo xool fii ci code bi bind na la installé day waaye ne installé naa ko ba pare mais bu fekkee installé ko da ngay bës fii ouvrir bi nekk yow installé la bindal bu ko defee nga installé ko waaw boo ko installé ba mu ñëw nag comme moo nekk nii moom ngeen gis nii léegi damay cliquer nii ma dugg ci biir boo diggee lii lay indil lii la lay indil mooy créer votre boutique en ligne développer votre audience créer votre entreprise de n'importe où léegi yow fii nii démarrer ngay cliquer démarrer nga xaar tuuti mu ñëw waaw fii tamit daf lay laaj je viens de commencer ou je vends déjà en ligne ou en personne day laaj ndax yow mas nga am compte wala mas am compte comme damay door a commencer amaguma compte je viens de commencer foofu laay cliquer moo bi ci kaw ma cliquer nii bés ci suuf fi mu def suivant ma cliquer fii tamit daf may laaj ndax boutique en ligne laa bëgg wala en personne wala un site ou un blog existant médias sociaux place de marché en ligne yaay soit fi yow ban nga bëgg yow yaay soit yow par rapport ak ban nga bëgg léegi ñun bii ci kaw lañ bëgg mooy boutique en ligne une boutique en ligne ñu cliquer ko ñu kose ko ba mu andil ñu kii bu noir bi ñu bës suivant fii tamit daf lay laajaat produit que sa acheté ou sa fabriqué moi-même produit maam yaay xool ndax produit yi ay produit yoo xam dama koy jënd wala man maa koy dama koy jënd ak jaay wala man maa ko fabriqué wala produit numérique wala produit vendu en dropshipping service produit imprimé à la demande ak se déciderai plus tard léegi man bi ci kaw laay kose comme boutique en ligne laa bëgg bi ci kaw laay kose moom bi ci kaw produit que s'achète ou fabrique moi-même foofu laay cliquer en même temps mu bës suivant léegi fii maanaam à chaque fois yow boo kosee bi nga bëgg a kose ba pare rek comme boo sélectionné bi nga bëgg a sélectionné ba pare rek yow suivant ngay cliquer mu laaj la fii boo xoolee man Sénégal laa nekk moo tax mu def fii Sénégal mais fekkoon nekkoo Sénégal réew bi nga nekk la fi def wala bu ko defut nga cliquer ko mais fii nii di nga mën a choisir ban réew nga nekk mais comme ñun ñu ngi Sénégal mën nañ ko bàyyi fi mu nekk par défaut ñu bës suivant waaw boo xoolee fii tamit interface bi da lay indil boo bësee suivant dafa lay indil interface bi nii day jàll Google léegi fii daf lay laaj ndax yow man s'inscrit avec une adresse email wala s'inscrit avec Apple mooy ñi nga xam ne iPhone lañu yor wala s'inscrit avec Facebook mën naa ko accéder ak sama compte Facebook wala s'inscrit avec Google léegi fii li gën a yomb mooy s'inscrit avec Google bu fekkee man am naa compte Google ma def s'inscrit avec Google moom mooy gën a gaaw xam ne ma koy accéder ak sama compte Google kon damay bës fii ci suuf fi mu def s'inscrit avec Google fii nag problème connexion des fois moom lay doon fii
waaw gis nga ma xaar mu ñëw kay léegi fii bu dikkee man comme yàlla dafa doxal na man moom damaa xaw bari ay compte boo dikkee fi yow bu fekkoon benn compte rek nga am moom moo fi nekk mais comme compte yu bari laa am bu dikkee daf ma laaj ban compte laa koy accéder léegi ma xool man ban compte laay accéder ma cliquer compte boobu noonu léegi mu laaj ma continuer ma cliquer waaw fii tamit boo xoolee nee na entreprise bi fan la nekk Sénégal bi na ko wii waaw ñu ngi sàkku nag képp koo xam ne abonné go rek nga abonné te bës ko notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga mën a bokk si ñu koy njëkk a jot aussi tamit bu leen fàtte commentaire bu leen fàtte aimé tamit waaw léegi comme fii moom Sénégal la comme li ma leen expliqué woon léegi rek comme Sénégal dama Sénégal laa nekk par défaut mën naa ko bàyyi Sénégal mu ba suivant mais bu fekkoon nekkuma Sénégal damay cliquer fii mu def Sénégal foofu laay cliquer soit suivant ban fii laay nekk parce que peut-être du ñàkk am ñoo xam ne ñu ngi seetaan vidéo bi te nekkuñu Sénégal léegi kon ma ba suivant gis nga saye boo xoolee mi nga recherché yow da ngay bàyyi mu recherché boppam boo xasee ba ak fii nag moom day dépendre ci sa connexion yi rek bu fekkee sa connexion gaaw na mën na gaaw jàll mais fekk connexion bi gaawut tamit dangaa mel ni man mën naa xaw a yéex gis nga nga def autorisé bi saye boo xasee ba def lii rek am nga sa boutique yow léegi xam naa kon dañuy bàyyi yemale fi vidéo bi ba beneen yoon ñu wan leen naka la ñuy personnaliser sa boutique en ligne mooy comme lu su mel ajouter votre premier produit ak personnaliser votre boutique en ligne ajouter un domaine personnalisé comme nga jox ko benn nom nga jox ko benn adresse boo xam ne boobu lañ koy xamee ak choisir le nom de votre boutique comme nga jox ko benn tour ak configurer vos tarifs comme affaire paiement yeeg yooyu noonu waaw ñu ngi sàkkuwaat képp koo xam ne abonné go rek nga abonné te bës ko notification bi